mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laaye biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su ne incha allah nuy wéy ci bunt bi nu nekkoon ci wàllu rob néew ci wàllu inhumation. tey nag dañ leen di leeralal charte yi nga xam ne moo aju ci wàllu rob néew. mbokk jullit yi xam ngeen ni rob néew muy wàllu inhumation am na juróom-ñeenti charte yoo xam ne dañ ko war respecté bàyyi ko xel lool bu ko defee buñ ko respecté nu mën a am yaakaar yërmande yàlla tabbi ci kaw néew boobu. ba ci njëkk ci charte yooyu mooy rob néew dañu bëgg fan kay rob ci bàmmeel boobu bàmmeel ba nekk loo xam ne lu gudd lay doon muy lu latéral. islam bëggul ab foos mooy nga gas benn pax mu xóot fab néew bi rek daa jekk ci ñoox. islam mosul gërëm loolu mosu ko bëgg ndax doomu aadama dafa nekk koo xam ne ku nu war respecté la ci buy dund waaye tam bu faatoo tam dañ ko war respecté li nga xam ne mooy dignité humaine. moo tax islam bëgg li nga xam ne mooy xabru bi na latéral na gudd ba nga xam ne néew bi daan ko ci mën a tëral. ba ca topp ci ñaareelu charte ba mooy bàmmeel ba tamit na nekk kàmb goo xam ne day xóot na xóot lool ba nga xam ni benn ndog ment moo xam rabi àll du mën a àgg ca néew ba ba kay lekk. moo tax dañuy xóotal bàmmeel yi ba nga xam ni bukki yi wala gaynde yi wala xaju àll yi duñu mën a àgg ca néew ba di ko suli wala kay lekk. moo tax yonent bi alayhi salaam gis nga ci xadis bi la mu wax mu ne ixfiru wa amiqu wa ahsinu gas leen bu baax waqi leen xóotal leen te ngeen rafetal na ngeen di jénge seeni néew. kon islam dafa exiger ci xabru muy ci bàmmeel na xóot. moo tax mën nañu dem ba 1m50 ci néew. moo tax léeg-léeg boo gisee ñuy rob néew te fekk xabru bi xóotul imaam ba fa nekk mën na insister muy nanu gas na xóot ndax loolu pour protéger corps bi la ci lépp loo xam ne rabu àll la muy animaux sauvage boo xam ne mën na ñëw ci néew ba di ko sulli après. waaye tamit fexe dimbali nit ñi tamit ba ab xet du fa jógee di xeeñ bay lor doomu aadama yi. ñetteelu charte ba ci charte inhumation mooy képp koo xam ne nekkuloo mbokki jege ñaale lool ci néew ba amuloo droit di dugg ci xabru ba. gis nga biir bàmmeel ka am droit dugg fa mooy mbokki jege ñaale bu dee baay ay doomam bu dee doom baayam wala ay nijaayam bu dee soxna jëkkëram wala ay frère am bu dee jëkkër la ay frère am wala waajuram. kon képp koo xam ne nekkuloo mbokk jege ñaale néew bi amuloo droit dugg ci xabru ba amuloo sax droit tam di laal ja la nga xam ne mooy néew ba muy cercueil ba. kon loolu tam nañ ci bàyyi xel bu baax bokk na ci charte inhumation. kon néew bi bu fekkee bokkuloo ak moom bu ko jege. moo tax kon nit dafa war fu mu toll rek di rafetal jëmale ci ay mbokkam ndax say mbokk nooy njëkk ci yow boo gane si àdduna waaye tam boo génnee àdduna tam ñoom nooy mujj say loxo tamit ci seen loxo ngay mujj. ñeenteelu charte ba mooy néew bi ci boppam bu nu ko yanoo di ko dugal ci xabru nañ ko dugalee ginnaaw. nañ ko dugalee ginnaaw pour mu mën a tëddee ci wàllu penku bi pour mën a respecter li nga xam ne mooy position kaaba gi. comme ni ngeen koy gisee xam ne kat bu ñu koy dugal da ngay gis ni kanam gi féete kanam jëmm ji féete kanam moom la ñuy taf ci biir bu ko defee moom daf ñuy wan ginnaaw pour lan pour mu mën a tëddee penku moo tax. juróomeelu charte bi mooy néew bi bu ñu ko yanoo nag di ko dugal ci biir bàmmeel nan ko teg nank kenn amul droit di ko sànni. moo tax day gis fokk nu wax ñett ci ay mbokkam dugg ci biir bu ko defee ñi ci kaw jox leen ko ñooñu bu leen ko joxee ñooñu teg ko nànk ci suuf ci côté ndeyjoor ba mu féete woo ak kaaba gi nu taf ko nag ca wàllu ndeyjoor ba. gis nga dañ koy taf. moo tax gis nga façon rob bi nga xam ne moom la islam gën a gërëm mooy bu nu gasee ba mu xóot ca wàllu ndeyjoor ba nu wàqi ba nga xam ne bu nu dugalee néew bi dañ koy taf ca wàllu ndeyjoor ba mu féetee kaaba gi.
ba koo xam ne tey bu sëpp woon ci bàmmeel bi sax daanaka du gis néew bi ndax dañ koy taf ca biir ca suuf ci wàllu ndeyjoor ba nga xam ne itam suuf si nuy sëkk tamit du sukk ci kawam façon rob boobu la bëgg moo tax gis nga yonent bi alayhi salaam mu ni allahdu minna wa shaqu li ghayrina façon suul boobu la bëgg waaye moom boo dee fekk nag suuf sa nangu ko suuf sa nekk suuf soo xam ne gu kekke la ndax bu fekkee suufal beeñ la du mën loolu bokk na ba tey ci charte yi muy juróom-benneel bi mooy jamono ji ñuy yanu néew bi di ko dugal ci bàmmeel tamit ña fa teew ñépp ne nu ni teg concentré wu bàyyi xel néew bi ci boppam dimbali ko nag ci ay ñaan rawat na ci buñ koy yoor ci bàmmeel nanu ànd ñoom ñépp ku ci nekk wax bismillah wa ala millati rasul sallallahu alayhi wa sallam nu sax ci kaddu yi bàyyi pomi bàyyi caaxaan bàyyi leneen ndax day gis tey doomu aadama yi càggante gi nu yor day gis tey ci xabru tey ci biir bàmmeel yi biir cimetière nuy rob néew gis ñale taxaw fale di waxtaan seen waxtaanu àdduna mbokk yi loolu lu jar bàyyi xel la ndax ku nekk war nga xam ne kat sa bis dina ñëw te ku nekk ñaan nga yàlla buñ lay rob wax dëgg yàlla mbooloo mi concentré wu ci yow ñaanal la yàlla kon bu nu koy yoor ci bàmmeel ne ñëpp ni teg concentré wu bàyyi xel néew bi ci tudd kàddu yi bismillah wa ala millati rasul sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaareelu charte bi bu nu ko xasee ba teg ci biir bàmmeel balaa nuy fab suuf si di sotti ci kawam nanu fecc wala nu reccantal buum yi nga xam ni wala pas-pas yi nga xam ni moom la nu façon ci li nga xam ni mooy ci perkal bi xam nga buñ ko defaree ba noppi ba sang ka perkal bi dañuy jël buum reccantal ko li ko dalee ci baat ba ci tànk yi buum googu nag benn nu fecc ko reccantal ko yolomal ko wala bu fekkee pas-pas yi dafa dëgër nu jël paa ko dagg ko bu ko defee ba mu yolom sogoo koy suul nag kon loolu nañ ci bàyyi xel pas-pas yooyu benn nu fecc leen wala nu dagg leen balaa nuy fab suuf si di xëpp ci kawam juróom-ñetteelu charte ba mooy bu nuy suul bu nuy sotti suuf si nan ko sotti ba mu jallu comme ni ngay gisee boo demee ci bàmmeel yi wala cimetière yi gis nga bàmmeel yépp dañuy gis mu jallu islam loolu la bëgg nan ko jal ba mu kawee ba mu mel na lu mel na boos ba nga xam ne ku ko gis xam ne fii kat ab néew lañ fi jenc moo tax nee na boo ngeen robee seen néew na ngeen ko suul jal ko ba mu jallu kon bàmmeel day jallu moo tax ci loolu da ngay gis islam dafa tere aaye lool sip lool nuy tëj bàmmeel nee na bàmmeel yi bu leen di tëj bàyyi leen nu jàkkaarloog leeru asamaan si ndax loolu yërmande yàlla la moo tax bàmmeel kenn du ko fermer hermétiquement def ci construction kooku yaa ngi xañ néew bi leeru asamaan gi nga xam ne yërmande yàlla ki lay wàcc yaa ngi koy xañ sib nañu tam ci bàmmeel di ko décorer def ci yenn karo yi yenn marbre yi yooyu yépp dañ ko sib teg ci ay fleur yooyu jëriñul dara néew bi loolu ngeen koy décorer budget boobu ngeen tey def tey demoon toggu ko ay ñam wala ay naan jox ko ay nit nu lekk ko ñaanal ko yàlla loolu moo ëpp solo gis ngeen Màkka boo ngeen demee Baqiya ay saxaaba yu mag ci islam ñoo ngi fa tëdd waaye boo gisee seen bàmmeel ya dara nekku ci lu dul benn xeer ci bopp bi benn xeer ci tànk bi kon xabru muy bàmmeel li gën mooy nañ ko bàyyi noonu kenn waru ci def construction di ko tëj wala di ko décorer wala di ko orner ci yenn façon yi mën nga ci teg nag ab tableau boo xam ne moo lay mandargaal ni pour bàmmeel li bañ la réer waaye yenn façon décoration yi mbokk yi nañ ko moytu juróom-ñeenteelu charte ba ci wàllu inhumation mooy bu nu ko jencee ba noppi nag nañ ko dimbale nag ci ay ñaan nanu dimbale néew bi ci ay ñaan ndax kat instant boobu mooy instant bi nga xam ne ki la soxla ñaan ndax xam ngeen ni kat rod na ci sunna yonent bi alayhi salaam mu ne bu nu jencee néew bi ba ñu ko jenc dem ba seen jeexitu tànk yi nu koy digg ca biti ke la malaayka yi nag di ñëw nag di def seen ay interrogation nag di laaj néew bi te interrogation yooyu nag bokk na ci liy dëggal pas-pasu jullit fokk nga gëm ko képp ku ko weddi rek sa islam baaxul nee na ñaari malaayka yi daan la dikkal ñëw laaj la jamono bi la suulee ba noppi daan la laaj te nag ci tontu yooyu nag
ci la sa texe di nekk boo tontoo tontu wu baax dem aljana boo tontoo safaan tamit ca ngay jaar dem safar yàlla si yàlla musal moo tax mu ne imma min ahlil janna wa imma min ahlin naar moo tax jamono boobu néew bi dafa soxlawoo nu ñaanal ko yàlla li nga xam ne mooy tasbiit moo yàlla saxal làmmiñam dëgëral làmmiñam ba buñ koy laaj mu mën a tontu moo tax yonent bi alayhi salaam gis nga mu ni bu nu jencee néew ba noppi mu ni istaghfiru li axiikum wasallu lahu atasbit fa innahu al'aana yus'al na ngeen sakkul seen mbokk mi njéggal te ngeen ñaanal ko yàlla tasbit muy buñ koy laaj ci bàmmeel mu mën a tontu ndax jamono bi kat noo ngi koy laaj moo tax gis nga jamono bi gën a doy waar ci néew mooy biñ ko robee ba dellu si kër gi te nag malheureusement fii ci sunu réew ngay gis bu demee ba ñëw rek fàtte nu néew ba ku nekk ngi sa bopp nekk ci añ ya ca naan ya ca waxtaan wa ca téléphone yi lu kenn xamul te xamuñu kale la mu nekk foofu ca biir bàmmeelam mbokk yi nanu bàyyi xel sunu bopp gis nga néew buñ ko robee ba ñëw ku nekk war nga bàyyi xel sa bopp ñaanal ko yàlla saxal layam ba buñ koy laaj mu mën a tontu ci bàmmeel ndax gis nga si base tontu yooyu foofu lay nekkee imma min ahlil janna wa imma min ahlin naar benn ci waa aljanna yal na ko yàlla defal ñun ñëpp benn ci waa safara yal na si yàlla musal ñun ñëpp kon yii mooy juróom-ñeenti charte yi nga xam ne moom lañu war respecté ci wàllu inhumation nañ ci bàyyi xel bu baax ndax gis ngeen jamono jii nu nekk nit ñi yàkkamti koo xam ne tey rob yi ni nu koy defee léeg-léeg wax dëgg yàlla dafay safaanoo ak diine lool ndax tey ñi jàng barewul léeg-léeg sax nga gis ab imam boo xam ne dem ca rob ba daanaka moom xamul dara ca mbir ma te imam yi nag nañ leen di déglu nag seen kàddu nañ leen di déglu bu imam bi ne pax mi dafa xóotul nañ ko xóotal lu mu leen wax dëppoo ak sharia nañ ko def waaye tey rob yi day gis groupe gu dem di robi amul benn borom xam-xam bu ca nekk te loolu danger la boobaa yéen a ngi sànq néew bi te yonent bi li mu wax dafa leer nee na kat seeni néew ixfiru wa amiqu wa ahsinu na ngeen wàqi gas ba mu wóor denc leen da ngeen rafetal denc gi daf ci am solo ndax boobaa daan ci mën a yaakaar yërmande borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla may dégg ak topp aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim